tak fi dok nga bëggé aduna yow wa dama ba wa tamit parce que kam dang ka jilé leex sa weekend bi dé baxna ay neex bi neex baxna samedi dimanche man né kenn du man dima weekend ñu noppal ko mo def ko mëna changer air ñu son ci kër yi wax té juré té suba ci djuma benda xolal photo yi du dama len koy def moko defere rek ngeen yaax ko eh fina waccal sa tanki yow mo lu xet eh waccal sa tanki fina photo bi du photo yi keuma xana ñepp di fay war fi meuna tok photo bi mayetuma kenn mu tok fi han eh tok len ni fina mo lan la bu fi kenn jogal la la wax yaw sa yaram tang na de eh dem jog len tok len ni fi bu ko man yow dama la jogal mo sa yaram tang na de ruf ter photo bi beugatuma gis kenn mu fi tok parce que nu len neex ngeen fi toge dajil mako ba pare yobbu moy dem ci ministère di diko yenn di dem ko dik lolou duma ko def de nga li mana te gis nga yow fina pende yow lay waxal attention dama len di wax lu leer de attention legui da ngeen di tok bu heure bu len neex ngeen lambari dik du ngeen jox ben explication lu ngeen ngeen def yeen sax duma len entendre fi ngeen am lu len ay cialem nu dem bolok opératoire yow bolok opération mo fekk len ma bolok la la wax oui sa mo sayram neexna ci bala mi di musulam grand bou bi di yolos ki ko bañ ki mo bëll ci ko ci jëm bopam ñu ci bi bu de ñi ñew nga ñak fe lu ma wax nga ko ñu ñaan lu ma ci ma nga jogu ñu de ko ton la wa ko mo ngulati ma ko yow ko dem so ay neew bay ma xawma lu ma fay fekk da ngay ni taxaw di mo xol ni ah du yañu wo du ngeen laal akoté patchala mo patchala la kan jël bi ay da nga am ma xama bobu do jël li patchal sa bobu way yo mo patchala patchala yu patchala mo tu patchala patchala ila yeen so bu ngon jot bin ko genn ñewat lan maye patchal eh xam nga lu ma yegge tekkel sa beeri ngay melni president oni da nga patchal alcosel ba ni gis sa kanam bu gul karam bi wa patchal alcosel eh benna wa mo lan la patchal alcosel mo damay patchal ni pour patchal de yow chaque jour da ngay dem au dernier moment nga ni damay def li pour def li d'accord légi lima len di wax sama première wax ak yeen moy wax bu neex moy xam nga luma bëgg ngeen xam ni man duma seen morom man seen kilifa la fi ñu nekk ma fi seen baye ma fi seen nday waaw dama bëgg bu ngeen dee génné ci kër gi may xam fu ngeen di dugg fu ngeen di génn ciagatu déguisé gi ngeen di def la bëgg ngeen bayiko ay papa ciaga déguisé gi ngeen di def neko ko ci digg deuk bi amulenu carte ay mo du ngeen do dem hôpital ñu xol leen du ngeen faju ji xamuñu ndax yor ngeen yoron coronavirus xamuñu ndax di ngeen sida xamuñu ndax da ngeen sopis xamuñu ndax da ngeen def lu ne fu nek ngeen dugg ngeen yow gis na la yow mom ngay def ay estate di du yek ci dox mu bula di genn nak di def ay estate ye xalé won nañu ko fi xawmu piscine la xawma lan la nga sol sol lu gatt lu bon lolu buma amati buguma piscine sama rab ñoy moko dama bëgg ngeen japp seen jamm te xamni dëkk bi dafa top de nga ni ma ñu dañ doon fétu ray dama ni bo dé fétu nga taggo bañu bayyi la yow mom do def estaté parce que tu es intelligente tiagatu bi fi sax da nga xép yow mom yow bala nga am lolu neex dugg dëkkinaar yi di tiagatu mo sama statut do ko gis dañ ma lutax wax kan nga ko xamal mu torox da ngay xey wer ko ci kër gi ni geej yeg na ni da ngay dem ay maroc ak di and ak ay homme d'affaires yow deg na yow mom or sayet gay tiagato hein mani gi sax yow da nga fa tiagato xam na ni coup d'état ñi nga fi deg tax demoto parce que fo guerre am mom tiagato du dox xam nga wax ci lan la man fuma neex lay dem duma genn suñu kër sama kër papa ak sama kër yaay ñew fi pour am sama liberté di la fay xass bi xtal nga na ma da nga may contrôler benen bi moy mort sama papa daf ma pile mais ma wax sama papa dafa yor
dima fayal may voyager nu ma nexé fuma nex ma dugg fa fuma nex ma genn fa and ak ñu ma nex bu ko liñ sa yo nekk ci loloy bunn xatal sa xol bi nak penda penda xam nga luma lay xamal yow penda yow lay wax fina yeen lay wax attention de ngeen bu baax lima len wax lima len di wax dal moy un point un trait eh def ko parenthèse ya nga may deg bëggatuma gis ku génn sama kër té xawma fi ngay dem fan la tok leen ci kër gi respecté sama condition sinon ñogu dem ganna way xam nga wax di lal té sama dernier wax attention mo attention nga jël tan bay ba mën ko wax attention wax ji du lol dé xam la la bëgg nga xam ko à partir d'aujourd'hui chaque weekend fuma neex lay duma togo ci kër gi weekend do ma gisati sax yow ñu bay buñu waxé ngay waané di génné ay chaque weekend di waané waané yow da nga do wañu sa galaj ñu dem la modestal mo gën sé yi ngay def yaangi lool sax eh duul yow lan la fu sé yow itam lan la ñu jéggul waxé baña toñu ko gën eh ya jéggulu dé man jéggalu wuma na lér fa lupp yi ngay génné bayiko baye buñu waxe nga xat sa tan ko baye te xol ñu deglé ci né boré xol xolé li ngay xol ba mëne ko identifier yow mëno baye sa yi ngay def yow lu më ñak fayda lamiñu mor ma la ñëmé wu dara lamiñu mor def wax ñak def wax ñu wax nga né papa baani Il a deux safoulenis. Par exemple. C'est pas ça. Baisse à y'a un mouglisé.